nijaay nijaay tamit jox ma dépense ma dem marché mi ngi naaj ci weeru koor lañ ne. mais Ndumbe yow xanaa balaa ngaa laaj ca dépense nga xaar ma yeewu. kon yeewoo goo nii. yeewu naa kay mais su ma fanaanoo woon dépense jox naa la ko bu yàgg kon duma xaar nga ma koy laaj Ndumbe. gis nga nijaay sa lijjanti dépense bi nga nekkee nga war a arrêté nga xam ne ñun ci weeru koor lañ ne. kilifa yu baax yépp dañuy fanaanoo seen dépense duñu xaar ba xëy naan dañuy lijjanti ji. yow Ndumbe kon man ngay xas mais Ndumbe yow kon mën nga naan ndox wóor ba pare di xas sa borom kër xam nga lu suñu borom wax. nijaay man wax ju bari ji mënuma ko de ndax mënuma boole xiif ak wax jox ma dépense bi damay dem marché. Ndumbe yow mère bu soof nga. yow tamit paa bu soof nga. laajuma la. salaamaaleykum papa noo def. maaleykum salaam. waa maa fii. ça va je vais bien alhamdulilah. góor gi naka koor gi tey naaj bi tàng na de. tàng na trop kay. koor gi kay tey dafa metti. moo tax nag ngeen war a wax li ngeen di wax te dem seen yoon xiif ak wax ju bari àndul de. waaye yow papa yow moom ragal nga xiif di xanaa am njaayeen nga. njaay ak dumbiya ak tunkara laa ci yemale. wax leen fi indi te dem seen yoon. waa papa ñun dañuy organiser benn conférence fii ci rond-point bi ginnaaw jàkka ji quoi. booy su fekkee soutien ngeen di joxe ba beneen yoon yoruma xaalis. mais père doo ñu may ñu eggali sax. damay bañ ngeen di wax di sonal seen bopp koor gi dafa metti. papa ñun indiwuñ soutien de dafa am conférencier bu ñuy wër si koñ bi. moo war a def waxtaan bi si jouru conférence bi moom la ñuy laajte. këram rek lañ bëgg a xam pour jox ko avance. avance bi ñaata la. 800 000 lañ jubóo ak moom mais dañ ko indiloon avance 500 000. waaw léegi bu conférence bi jeexee ñu jox ko léegi yeneen 300 000 yi. booy maa ngi nii. yéen koor gi jàpp na leen de xàmmee woo leen ma. mais père conférencier bi ñuy wax ak moom par téléphone keroog mais baat bi dafa diisoon mais yow sa baat bi dafa sew. booy koor gi la. damaa xiif moo tax sama baat bi oyof de. sama intestin grêle yi ñoo vide. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen